wor mën na am fu ne ñàkk ngor mën na am fu ne mais mënuñ ko séntu ci diggante président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko encore une fois. ñoom ñoo fat Mimi Touré duñ koy fat xam nañ ni Mimi mii di ñëw conviction indiwu ko fi dafa mere fa mu bokk mer ngembu la ñu merle ko. salaam gars maa leen di ziar bu baax a baax abonné leen di like di partager nañ leen dem déglu ji Mass Mboup ak Khadim Bamba Ousmane Sonko nag c'est la première fois ma gis mu am problème ci politique te mënul génn di jantil ko boppam ndax li nga xam ne loolu seet ak ki nga xam ne moom la ko sekkal bu fekkoon ne Bassirou Diomaye Faye beneen côté la bokk ba nii Sonko effacé na ko bu yàgg politiquement sama gars yi ñu seetaani vidéo ba pare ñëwaat léegi. gis nga dama jàpp ne dafa am rupture de confiance bu am entre le président Bassirou Diomaye Faye et le peuple sénégalais. Diomaye doit tout faire lépp la war a def pour racheter pour askan wi pour Pastef mi ko faloon amaat confiance ci moom du yomb nag parce que rupture de confiance moom boo génnee ci mbedd mi wax ak les sénégalais boo gisee suivre les débats xam ne rupture de confiance am na entre le peuple et son président Bassirou Diomaye Faye parce que wor mën na am fu ne ñàkk ngor mën na am fu ne mais mënuñ ko séntu ci diggante président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko encore une fois on nous a parlé de Mamadou Dia Senghor mais Mamadou Dia falul Senghor on nous a parlé de Habib Thiam et de Abdou Diouf Habib Thiam falul Abdou Diouf on nous a parlé de Macky Sall et Amadou Ba et Mimi Touré kenn falu ci Macky Sall mais c'est pas pareil encore une fois Ousmane Sonko moo génn xeex sacrifier boppam ñu xañ ko ci ay mensonges ci lu dul dëgg ñu xañ ko ne ko doo doon nekk candidat mu gestu boobu ku mu tànnoon yaay doon jiite réew mu gestu am ngor nag parce que c'est pas facile xoolal li xew au Cameroun ak yeneen dëkk yëpp li fa xew mais président bi moo naan man la bu dul man du kenn mais Ousmane Sonko am ngor ne bu dul man gestu na Diomaye la kenn xamul woon Diomaye ba muy génn tey bale bi ñu naan kii mooy Diomaye mais Diomaye président Diomaye bu demee ba ay Moustapha Diakhaté mooy nit yu perte yooyu pas yu perte yooyu ak ay Talla Sylla ñooñu nga xamante ne saa ay wagon yu yàqu lañu en politique c'est des dinosaures politiques yoo xamante ne ñoo détruire Sénégal ñoo ko yàq buñ demoon ba ay noonam démb ñi bañ Sénégal dugal ñi ci guute gii ces gens yoo xamante ne ñoo yàq Sénégal tas ko ba mu ne tasar ñoom tey jii doon xeex Diomaye naan il n'est pas présidentiable non mënul nekk njiitu réew lu ne ñu teg ko ci teru Diomaye tey jii ci penc bi ñoo toog di tagg président Bassirou Diomaye Faye di ko tàccu loolu nag bu amee Diomaye war na xam ne yoon wi mu jël du yoon bu baax. d'accord waaye nag il faut ma am ñu ma tontu tuuti. coalition Diomaye coalition la boo xamante ne tekkiwul dara en politique. mais Diomaye bu demee ba yut coalition ça veut dire que Diomaye est fini en politique encore une fois parce que les Sénégalais ont acté. Ils ont pris note te événement bi xew Ousmane Sonko dafa ubbi xel yi. ñoom ñoo fat Mimi Touré duñ koy fat xam nañ ni Mimi mii di ñëw conviction indiwu ko fi dafa mere fa mu bokk mer ngembu la ñu merle ko te nag alliance politique boo ko tegul ci ay confusion teg ko ci diw laay xeex yéen moom ngay xeex nañ ànd xeex ko fii lay mujjee. rapport commandité. bon xam nga président Diomaye bu dee moo wax loolu encore une fois. ci ban rapport lañ commandité wul rapport boo fi gis am na fu mu jógee bi ci desit je ne pense pas que ni président dina toog fi mu toog rapport bu jógee ci IGE bu ci waxee lii bu dee moo ko wax. mais attends crédibilité wu IGE lay mettre en jeu. absolument. et de tous les autres rapports aussi. moom la ci laa jëm si. bu dee IGE n'est pas crédible la moo la kon yéen rapport yi ñu sukkandiku bay convoquer les anciens dignitaires du régime là fan la tegu. léegi nag lan moo ñuy wan ni rapport bi ñuy tudd Mimi dañ ko commandité mais rapport yi ñuy jàppee ñeneen ñi commandité wuñ ko. c'est grave. Passeman y a un mot première face à la presse bu Bassirou Diomaye Diakhar Faye def lan la waxoon Sénégalais yi yéen a commandé plat booy xaat. mooy rupture. mais Diomaye malheureusement bu dee lii ñu découlé nii wax ni moom moo jógee seen waxtaanu démb bi. Diomaye Faye di Macky sans Macky xam nga mooy lan. Passeman d'abord rencontre fan la amee. ca palais. maa ngi ci doon ñëw. palais la amee. waaw est-ce que bureau politique bu Pastef war nañoo rencontrer Diomaye au palais. rupture la. ndax am na espace bu ñu ko mën a defee. kat bureau politique dañoo mat 50 personnes.
bay boo ñu defee ko ci parking nga stade ba ñu dem defee ji ko fa mais waruñu ko defee palais bu dee rupture bi ñu doon woote dëgg la. tigi loolooy dëgg sax na président de la République. toog nañ fii je me rappelle conférence des leaders Benno Bokk Yaakaar bi ko Macky defee palais ñoom ñoo fa daje woon toog nañ ci rajo ak télé lu nañ wax ko. nañ def liñ jaay sénégalais yi. loolu mooy dëgg nag ci yoon ñoom bureau politique waruñu woon nangu sax di rencontrer Diomaye au palais nañ ko wax. kon bu ñu fa demee lu ñu fa dégg nañ jël. ils ne sont pas allés rencontrer Diomaye camarade wala militant passif. ils sont allés rencontrer le président de la République. parce que nag dëgg la de président institution la mais palais bi dafa am lu muy représenté de. c'est pour les affaires de la nation. pas pour les affaires politiques du président wala d'un parti politique. kon rupture bi foofu la njëkk a yàqoo kon lépp lu ñu fa dégg leneen lu ci découlé wu. noo du baax. à propos de sa candidature. salaam Ndiaye maa leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm boo leen seetaanee vidéo bi abonné leen di like di partager vidéo bi sama gars yéen a ma gën a xam tey moom ku ma xool xam ne sama xol neexul quoi moo tax yenn saa yi ma dugal vidéo yenn saa yi ma dugal vidéo yéen ma gën a xam tey ki nga xam ne mooy Khadim Bamba lañ leen indiloon tey ak Mass boobu ñoom tamit boo xoolee ñi wax da nga xam ne ñii kontaan nañu quoi lii lépp nag Bassirou Diomaye Faye kese moo ñu ko teg quoi barke alxuraan Bassirou Diomaye Faye moo ñu ko teg quoi ku ñu waxoon ne jamono dina dox bu Bassirou Diomaye Faye soppeeku mel nii barke yàlla da ngay wéet toppaat leen ay vidéo Bassirou Diomaye Faye yu njëkk yi li nga xam ne loolu la doon wax ci dëggu ak dëggal tey jii nii muy mel ni ku yëgul di xew quoi non Bassirou Diomaye Faye amul barke alxuraan non sama gars yi est-ce que Bassirou Diomaye Faye mu ngi xalaat fi mu jóge mu ngi xalaat fi mu jóge ak ni xeex bi méttee woon ak ñi mu àndaloon ci xeex bi man dama yaakaar ne Bassirou Diomaye Faye dañ ko liggéey lii mënul nekk nitu neen quoi dañ ko liggéey Bassirou Diomaye Faye amul kenn koo xam ne kontaan nga ci Bassirou Diomaye Faye ni muy doxalee digganteem ak Sonko wala digganteem ak ñi nga xam ne ñooy patriote yi quoi waa Pastef Bassirou Diomaye Faye dafa war Ousmane Sonko war ñi nga xam ne ñoo doon xeex pour projet bi taxaw suñu xamoo ne Bassirou Diomaye Faye bu toogee nii lay mel du ma jaral sax may génn di dox fii ba ci télé bi fii nii jaraluma ko ndax liñ doon coono bi ñu doon daj lépp ndax coono yi ñu doon daj ak wax yi ñu doon wax ak liñ sonnee woon ci affaire yi ak xeex yi ñu doon xeex lii taxul woon quoi ngay làq ñoo xam ne dañ leen a tuumal ci xaalis ma dégg am ku génn naan Bassirou Diomaye Faye nee na rapport bi nga xam ne moo épinglé Mimi Touré rapport boobu noonu Macky Sall moo ko defoon rek pour jéem a éliminer ki nga xam ne mooy Mimi Touré même bu dul woon loolu sax Bassirou Diomaye Faye est-ce que yaa ngi fàttaliku démb gars yi liñ la doon wax tey jii nii ñuy fekkoon yow nga si yaa xeex sax am nga droit quoi mel mu la neex bu fekkoon ne yow nga si yaa xeex sa combat ba egsi fii nii bu la neexee yow am nga droit mel nu la neex loolu yow la quoi mais combat bi daa am ñoo ko bokkaloon. Bassirou Diomaye Faye yow wax nga loolu sax nee nga defewu benn effort pour nekk président doo def tamit benn effort pour toogaat fi yow yaa ko waxoon quoi yow yaa ne woon Ousmane Sonko bu mu yem sax ci di jéem a xool siège bi nag ci tëg bëtam bu baax a baax ndax yow xeex nga 10 ans pour mu toog ci siège bi moom mu xeex 10 jours toog loola ci siège bi yaa ko waxoon quoi yaagul dara wala loolu yëpp da nga ko fàtte non lii du neenu leen quoi Bassirou Diomaye Faye dañ ko liggéey quoi dañ ko liggéey dégg naa gars yi bu ñu demee palais ba génne waa Pastef bi da leen a wax ne man mérite moo ma teg fii quoi nee nag moom daanaka booy xool parti bi li tax mu egsi fii nii joué na ci rôle bu bëree bëri sax dëgg la quoi parti bi moom ñëpp a ko bokk kenn moomu ko Ousmane Sonko nag mooy président bi quoi jamono ji Ousmane Sonko di tànn candidat jamono jooju noonu Ousmane Sonko jamono jooju noonu ñëpp dañoo jox bopp Ousmane Sonko ku mu ne woon yow la yaay sama candidat ñëpp moom la ñuy voter quoi yow nga am chance Ousmane Sonko ne la yow yaay candidat bi ñëpp voter la Bassirou Diomaye Faye yow nga ñëw tey non xaw ma Bassirou Diomaye Faye dama yaakaar ne moom daa yëgul di xew quoi. dégg naa waa Pastef yi dañ la laaj ndax 2029 ndax da ngay présenté wu comme candidat wala doo présenté nga ne loolu leeru la quoi ndax yow xamoo sax suba da nga ko fekkee est-ce que xeex bi ñu doon xeex lépp Bassirou Diomaye Faye da ngay fàttaliku quoi. yow ñaata at nga xeex pour Ousmane Sonko nekk président yow da la leeroon na Ousmane Sonko dana dund ba heure bi est-ce que loolu leeroon na la
li gars yi di wax bu fekkee dëgg la moom wax dëgg fa Bassirou Diomaye Faye juum nga quoi li Cheikh Bara Ndiaye wax bu fekkee noonu la amee wax dëgg fa Bassirou Diomaye Faye juum nga Cheikh Bara Ndiaye tamit wax na ni yow yaa ni bëggoo def Ousmane Sonko dara loo xam ne daf koy métti ba pare jël Mimi Touré teg sa wet jël Abdourahmane Diouf teg sa wet dem leen seetaani vidéo démb yi ñaar ñooñu lan lañ fi waxaloon Ousmane Sonko non soo bëggee wax lépp dem nga wax ba juum quoi mais yàlla baax na yàlla baax na Bassirou Diomaye Faye daal ñoo ko doon seetlu bu dul fii gars yi kenn kontaanul barke alxuraan kenn kontaanul